bu mu ne xaaral ma jëlaat kat bi sax jubal jubanti bi xaaral ma xëccaat ko soo mu dëgër kii mooy jubal jubanti waaw mi ngi nii de te sama gars yi xam naa nag dafa baax yenn saa yi ñuy leeral quoi xam nga booy dañ dul comprendre xam nga non ñu bëgg si dugal lu nekk lu ne ñu bëgg si dugal man benn objectif laa amoon dama leen ko yàgg a wax mooy liñ doon wóotu si Mamadou Dia mu tëñu ñu bañ mu rëcc ñu si Ousmane Sonko mooy ko numéro 1. Deuxièmement ñu jël fi li fi nekkoon muy tëdd muy dox bi maanaam li fi nekkoon di régime nga xam dañoo yàqoon réew mi ñu jële fi loolu waa léegi loolu yàlla sottal na ko gunge nañ gars yi nag ba si kanam mais dañu delluwaat si liggéey bi nag wala boobu dañuy delluwaat si liggéey bi maanaam moins de politique plus de travail moins de politique loolu rek moo nekkoon objectif bi mooy ma ko wax li tax ma génn démb loolu la te it def naa njiitu réew mi loolu woote ne ñëpp delluwaat si liggéey ku ne la nga jàppoon nga téye si patience yi ñëwaat incha allah 2029 des na de ku xalaat ne nag dama woon ginnaaw projet bi juum nga projet bi tey lañ ci gën a jàpp mais loolu li ñuy war a ñaan projet bi am ndam kañ mooy njëriñu Sénégal wala boo ko comprendre le projet waaye ko xam ne projet bi ëmb ma yàggatug leen ko leeralal koo bëgg a xeex nag réew mi ngay xeex Ousmane Sonko mooy man maay Ousmane Sonko politique bi rek boolewuñu suma mbokk avant tout maamam Moussa Sow dafa jógee dëkk bu ñuy wax Mairie sama maam Mamadou Diallo jógee Kaskas ñu ñëw dalandoo Xombol dëkk bu ñuy wax Kër Farang moo Xombol seenantey néeg la Mama Yacine Dia moo leen fa dalal Mama Yacine Dia dañ fa daan noor si bu nawet jotee ñu delluwaat Fuuta ba yàlla def ñu am fa kër ñoom ñaar ñëpp Xombol benn quartier ñu bokk kër yi sorewul famille yi nekk benn bërki démb laa mujj wax ak tante Ousmane Sonko mu ngi mel bëti bërki démb ñu xam sama famille bu baax yaay Sonko si boppam mère Fatou xam sama famille bu baax mu nekk benn famille sama deuxième femme bi ma koy takk Jibi Gueye Njaay moo ko wàcce fii sama kër gi loolu booba Pastef juddoogul sax daanaka ñaar fukki at si ginnaaw la loolu yàgg na Ousmane dañoo bokk foofu bokk benn dëkkuwaay bekk màggandoo bokk benn famille nekk benn daan dem nañ te dikkalante ba yàlla indi lii tey muy politique bi projet bi ñoo ñu jàpp si ba yàlla def ndam dese luñ seen dara waaye dañ delluwaat nag si faj mi ndax fu mu ne dëgg-dëgg xawul kaa xam na ni wér-gu-yaram gi sooxe na Sénégal fi mu nekk ni te nag bokk na ci ñi nga xam ne yàlla def na si coobareem que ñi si yàlla may tuut lañ kon nag loolu duñ ko jëndee dara tey ñi waxu poste man lu may doy poste man tey buñ ma woon ñoom ma poste sax nan lay def liggéey bi njàngale meeg faj mi nu ma koy def man temps bi xat na dèjà mu si bëggee dugal leen fu ma jëm loolu lay wax ji nañ jox poste yi xale yi laa leen wax jeex na projet bi nag incha allahu rabbi daañ ci téye de bu baax a baax ndax ndam lañ si bëgg ñun nag fa ñu nekkoon dem fa ñu nekk tey lañu defoon daaw jéeg ak daawati jéeg ba Sonko falo buñ ko doon commencé waat tey ñu commencé waat ko incha allah rabbi rëccuñ si dara kon sant yàlla rek kon nag li ma bëgg mooy ñu ñaan yàlla mi dara tawul
mu jàppale Diomaye ak Sonko ba réew mi fañ ko bëgg a yóbbu ñu boobu fa ndax loolu mooy njëriñ Sénégal nit day ñaan jàmm di ko xalaat di ko jëfe di ko dox di ko wax waaye nag bu politique bi jeexee dañu war a delluwaat ci liggéey bi liggéey dafa jot fi mu ne ñu bàyyi coow léegi waj ba ci télévision yi te dem liggéey loolu mooy wàcc loolu laa woote fi mu nekk nii kon maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla dolli tawféex ak wér si réew jërëjëf